aca arbitre sifflé na diggante Thiatou Mbomboy ak ki nga xamante ne mooy Souley Gainde arbitre bi sifflé gul jox na avertissement Souley Gainde lamb waxul dëgg Thiatou Mbomboy moo ñu féetee droite Thiatou Mbomboy moo féetee suñu càmmoñ ndeysaan di leen wax ni Thiatou Mbomboy kenn du ko natable Souley Gainde Thiatou Mbomboy ñoom ñaar ñu ngay lëwëtoo ndeysaan Souley Gainde door na xale bi waa Mbomboy waa Refane ñoom la àndal Touba tout la ngi ci ginnaawam waree ndondol baar yi jaar njeman ñëpp a ngi ci ginnaawam ndeysaan Thiatou Mbomboy a ngi noonu gonek Bawol gi door na doorante na ñoom ñaar ndeysaan Thiatou Mbomboy Souley Gainde Thiatou Mbomboy ñu ngi xeex mbaa kaaw du am Thiatou Mbomboy door na ko mu rëpp na jugaat Thiatou Mbomboy dox na ci kawam jël na ko Thiatou Mbomboy jël na ko attention dana ko dan wër na ko ndombo penalty la Thiatou Mbomboy daan na ko Thiatou Mbomboy daan na ko xale Mbomboy yaa ngi noonu ndeysaan xale Mbomboy yaa ngi noonu waaw Thiatou Mbomboy